action ay ca mi ngi noonu su baaxee ñu dem vaar waaye jàpp naa ni vaar du doy waar ndax moor xobar anti stress mooy sunu waar nee naa la yow mi nam grand théâtre yow mi musul dugg si rido kaa ma invité la ma invité la sagal la kontaan reetaan mel ni ku ñu coxotaan si pokotaan leer na jaara bu sa borom poroxaan ak moor xobar féex leen la mi ngi noonu ayca dama lay béggal ba sa biir bàmmeel santaat yàlla julliwaat si yonent bi santaat suñu juróom benn waajur suñu yaay suñu papa mag yaayam suñu papa mag yaayam noonu lañ koy defee saa su ne ay mbégte la yoon bi yoonu mbégte la ak Fekh TV rek da ngay bég voilà maa ngi ñëw gëmu leen seen bopp loolu la yàlla dogal ayca doomu aadama bu ne dangaa war a gëm boppam waaye doomu aadama waroo am fit bopp waroo am fit bopp am fit bopp bu yàggee rek dañ naan kii dafa dof sama benn grand ndeysaan moo jënd ren si fa xaalis bëri la si def oh day voyage mais panne na automatiquement xamul lu ko panne fi mu panne baaxul parce que foofu benn nit kese fa nekk li dëkk ba diire yëpp benn nit dafa nekk nit bi xel bi neexul ndekete yow sama grand frère bi daf na fa ay 4 heures de temps sa waay ñëw osé bay bëgg a dee ne ko ça va grand ma ne ko oui ça va bien kay xam nga rek sama grand frère yi coxo yi tubaab laa mu ne ko yow dafa mel ne da nga paan de yaa ngi fi bëgg yàgg de mu ne ko oui dama paan kay mu ne ko bon man mécanicien la mais mécanicien de privé la liggéey mu si benn atelier sama grand frère bi ne ko oui da nga siy jàpp kon gaayam sa waay ne ko amul bon problème sa waay ubbi maal bi sa waay daa ubbi maal bi ne ko wuy sama ndey woo yaa grand bi sama grand frère bi tiit lan la mënu ko yow li ngay daw yëpp sa moteur bi wadd na moteur bi wadd ma ne ko maal ay waaye kañ la moteur du góor si maal waaye sama grand frère bi xaw a jaaxle automatiquement si la xam ni kii wérul moteur bu nekk si maal moom wérul waaye ki gën a dof ñëpp mooy ngóor jóge dëkk bi naan ceeb yow musul ñëw Dakar ngóor xamul lu dul saret c'est la première fois mu dugg oto mais ngóor dugg na si oto bi di daw ni chauffeur bi di dawalee di tourner ak yooyu noonu ngóor dakata oto bi li muy daw yëpp ngóor a ngi mber ngóor jékki-jékki rek ma ñàkk sama ndey xale yu Dakar ñoo ñàkk fayda rek lii bu doon man bu ngóor a koy wax si xel bi gars yi naan wax kii moom lan lay expliqué nii oto bi bu dawee ba sugoon feneen na wat jàpp baari feneen ne mu ne ay lii bu doon man oto bi di daw chauffeur bi ngóor jékki-jékki rek jàpp loxo chauffeur bi na ko wax sa waay lii la mu ne ko tàngoor maïs bii la génnal chauffeur bi génn ngóor jàpp baat bi rek rocci na ko jour ba léegi fii nga bëggoon a faral rocci naa la ko pour moom chauffeur bi daa bëggoon a rocci baat bi ngóor a am fit waaye ki ëpp fit nag mooy sam papa ëpp ñëpp fit moom yow couvre-feu jot na couvre-feu bu metti ba laa la wax de 20 heures ba metti bay bëgg a dee sam papa génn ne day jënd reer toog xalaataat mu ne noo policiers yi amuñu si góor yërmande mais am nañ si jigéen yërmande mu yónni sama yaay ne ko mënumaa dem ndax policiers yi samay moromu doom lañ faw ma respecté leen mu ne moom day génn yow daa génn dajeeg policier bi ne ko père Fodé mu ne ko man de reer laa bëggoon a jënd ñu ne ko père dama la ñu nga ñëpp bi nga reer laa bëggoon a jënd yow tamit sa papa jàdd kon suñu ko école marché bi rek dugg si mayga bi policiers yi ñoo fekkaan ko ne ko père yow faw nga dem mu ne waa ok bañu maa dem mais may leen ma jënd reer ba pare policier bi ne ko jëndee reer amul benn problème yow la ñuy xaar sa papa commande jaame yow sa waay na ko loo jënd mu ne ko expecté mu ne ko ñaata mu ne ko 57000 fii ak reer bi jeexul du ma bougé sam papa ba tey mu ngi reer yow ba tey premier jour couvre-feu mars bi daaw ba tey sam papa ngi reer yow sam papa gën a osé lu waral sam papa dafa osé dañoo toogoon benn jour muy jëw man li may wax nii waa garaawul yaa ngi si dëgg maa ngi si fen waaye garaawul c'est histoire yi nga doon expliqué laay nettali téléspectateurs yi ñi nga xamante ne ñooy toog di seetaan Fekh TV wute na ñoo ñeneen ñi de laa ilaaha illallah bu ne bu ma nee jàpp fii rek se gars yi di vi ay fa ma xam yàlla leen yàlla yërëm
macha allah deewuñu nag waaye dañuy dund dund woo xamante ni dee moo ko gën sama papa toog di jëw locataire bi yow damaa mën a jëw mais sama papa moo ma jàngal jëw man mënu ma woon jëw ba may nekk booy li ma doon dégg rek dama koy expliquer sama papa naan ma locataire bi moom de 4 mois ngi nii fayul xam nga moom moo géré woon wàllu location bi ma ne ko fan locataire bis bu la ma merde fëccee jàngil jëw lii ngay def nii c'est pas normal de non dama lay expliquer en tant que papa ak doom quoi mais yow mënoo jëw jamono nga jàngi jëw ma ne ko mais papa nu mu demee noonu mu ne ma non man damay jëw locataire bi nii yow dama nga jàngi jëw ma ne ko ok amul benn problème mu ma expliqué tamit ndeysaan mais moo bi ma expliqué dafa fekkoon ma jot benn coup de fil babi damaa yàgg bëgg carte xaalis mais ki yor babi bi boo ñëwee teg fa nga koy rekk kookoo gën a bëgg ñi see babi bi sax kookoo leen gën a bëgg babi bi yow mais l'autre jour dañoo ñëw di dugal fekk mu sëgg yow ñun ñoo jël juróom bi rek dugal daa sëgg de li jënduwuñ fu ñu dugal juróom bi pour ñun si babi bi la mais moom bëgg gi mu bëgg juróom mu ne accueillir naa juróom sama biir yaram mais gars yi dañoo jàpp xooluñ mu nooy xooluñu mu dëgër moment boobu ñoom pour ñun dañoo diw bopp bi ba mu niin dañoo xëcc rek mu ne des na question lan lañ xëcc ak fan lañ dugal juróom bi dama leen koy bàyyee parce que lu waral loolu mooy ñàkk jom baaxul ki gën a ñàkk jom si àdduna bi non je n'ai jamais vu sama grand frère moo takk jabar yow jabar ji mbuur la nekk ak bëgg góor te sama grand frère toog na ay 7 mois yoo xamante ni doo dem fa diggante mbuur géejawaay xanaa nga mën a ñaan baat mais doo ñaan baat de sëy bi nag loolu laa sonnee xam naa li ma ko ñaanu woon moo tax ma sonn si damay nekk en plein fu ma mën a nekk si àdduna même bu ma Macky Sall recevoir loolu kooku dina ma woo mais jabar ji texet la def ñàkk jom bay bëgg a dee benn jour sama grand frère bi aanu ne da xooy rey si biir kër gi ñu naan ko dawal jabar ji daw làqatu sama grand frère di wër yor nomba di wër mais imagine texet ak dof yow nga boole ko sama grand frère day wër ba jabar ji gis ko ne ko xam naa ne man ngay seet waaye làqatu naa doo ma gis de dof yow nga làqatu ba pare di wane sa bopp xam naa ne man ngay seet daal tey doo ma gis de làqatu naa de yaa gën a dof ñëpp yow lu waroon nga dof mooy sama grand frère bi nag yoon la de parce que ndeke li mu takk jabar ji yépp yow chaque jour kërëng day am si biir néeg bi kërëng ndekete moom mënulul dara sama jabar ji ñun kërëng yëpp ndekete ludo la yow kërëng ndekete dañuy ludo sama grand frère bu wàccee rek dañuy ludo ba 6 heures du matin rek sama grand frère bi xëy ludo ba 6 heures du matin rek sama grand frère bi xëy benn jour jabar ji siisu jël ludo bi rek toj ko sama grand frère bi di wàcce ñu foog ni kii tey moom dina jéem a faju wala dina def qu'est-ce qu'il y a sama grand frère bi indi babi ne ko dañuy babi ba fajar naa toj ludo bi dañuy babi ba fajar boo bul complexe boo mënul dara sa jabar dama si kii nga xamante ne mooy borom dama lay bëggee danga may bëggee dama lay bëggee noonu la àdduna amul solo lépp teraanga la jag bool gékat film jag bool gékat film la insha allah rabbi dinaa ko fi mos a invité parce que damay dugg ne chaque jour ma ne leen ginaar day bëri pax man dama bëri pax man dama bëri pax li tax man leen damaa bëri pax rek damaa dëkk ak ndeysaan benn chinois mais kuy bandi wala kuy caga rek chinois ngay jàppale yow wala ñàkk chinois bi laa dëkkal si biir koñ bi chinois bi jékki-jékki ëmbal benn femme ndeke def femme bi yow papam benn muskalaf la non femme bi papa ji na ko da ngay génn mu ne ko du ma génn kër gi lii wëg lii mu ne ko da ngay génn kër gi femme bi génn kër gi dem si imam ak chef de quartier ne leen sa papa daf maa génne parce que damaa ëmb moo tax ñu ne ko ku la ëmbal mu ne man de Jacqueline moo ma ëmbal chinois bi ñu dem wax ko paa bi ne ko chinois wala ëmbal munoo ma ko woon wax baal naa la ñu ne ko non yow tamit chinois ëmbal ko nga baal naa la lan mooy loolu xanaa da nga am si chinois bi intérêt mu ne leen jour bu amee doom dinaa leen wax lan moo tax ma baal ko xale bu jigéen bi daa am doom bi deewlu ñu ne ko kaay wax tey doom bi deew na leer na ma yaa ko posone ak genre yow mu ne non damaa xam ni bis bu amee doom
doom ji du fi yàgg alalu chinois la chinois lu mu defar du baax samay 9 paires daal la ngi ne lépp chinois moo ko jaay ayca macha allah ah li baax mooy Mor Xobar Xobar fan la Fekh TV ah Fekh leen la ak Mor Xobar Xobar kontaan reetaan mel ni ku ñu coxataan si poxataan leer na jaara bu sa borom poroxaan jëlal sa baaraam bii nga aimé nga jël bii nga abonné di sant yàlla bu baax a baax ah di sant suñu premier sponsor mooy yàlla suñu borom deuxième bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam troisième bi mooy suñu yaay quatrième bi mooy Serigne Medoune Seye borom tawféex bàyyi nday rama ah naaru nday rama cinquième bi mooy ki nga xamante ni mooy Jëmil ah sixième bi sama doom yaay jëmee kenn du ñoom ay ca mu ngi noonu Grand Théâtre keesi buso gërëm nañ la sant nañ la mu ngi noonu yow mi musu ñëw Grand Théâtre mu ngi noonu kaa ma invité la ok émission tirage à faire